Señor pole jeroi mangol ko to gayam awallo baayo billahi santan man Señor pole jeroi mangol ko to gayam sayri awallo baayo billahi santan man yalla ko to galwai mangol ko may Bismillahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ñi ngi nuyu ñap di ndokel ñap di nuyu site bi nga xamne tay mom lañ wara jakarlo di Baye Ewel TV. Waye nak képar gi di doon képar go xamne ñu dalal waju tedd waju for ci pay maula cheikh ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ci tariqa sian amara tijani sharif di talabe maula cheikh abdou barham mom lañ len dalal tay ci kepar gi di nga xamne moy baye ewel tv ñu indil len ko ñu paré pour waxtaan ak mom jamarlo ak mom am yuñ ko laaj ci ndjel benam ci andak cheikh abdou barham ak lu ko fi indi ak bam ande ak mom ban jeexantal moko ci fekk waye ñu ngi and ak mom diko jox micro bi mu nuyo ñu wax ni kan moy cheikh moy serigne bi présenter bopam serigne bismillah alhamdulillah wal abdulillah fama bikum min ni'matin fa min allah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ñu ngi nuyu site bi tuddu Baye Ewel TV. Di ñaan yalla, yalna yalla yëkëti ko bam ag ca RFI. Ñu ngi leen di nuyu yeen ñëpp, di nuyu suñu sëriñ Cheikh Abdallah nga xamné Thomas Cheikh Abdou Barhama la. Sëriñ bi Thomas rek la ko daan woyé ndek bëgg giim ko bëgg. Kon boñu woyé diñu dalal ñun ci Baye Ewel TV dañ ci contane lool ñu ngi ziaré ñep di ñaan yalla ci ngan ak imam gi ñu nek yalla nako yalla motal amin ya rabbi amin yalla yalla motal ngan gi yalla yalla barkel ngan gi amin ya rabbi yalla imam ñew ak jamm ak sék jamm amin ya rabbi barkep imam yalla na top mbolem ko xamne ñew nga ci gamu gi amin ya rabbi ngan gi dal kenn ku nek yalla yalla yow dalal ci yow amin ya rabbi lepp lu la jafé won nga soxla ko yalla nako yalla dalal ci yow ni ñi dalalé imam cheikh tidiane ali cissé da xamne cheikh abdoulaye wilande da xamne bu ne teul rek sa xel dacc lay man nga ko nayam kon bu ñewé yalla yalla def fatkhu bobu amin ya rabbi kon ñu ngi ñaan yalla ci bëss bobu ñun ñu ngi tuddu Barham Diouf ni nga ko xamé hal be dem bo soppi tuddé ñu Barham Abdou Barama machallah waye suñ tour Barham Diouf la machallah dekk fele ca Gandiaye di domi sérère umman wa abban yaay ci baye machallah dekk fele ca Gandiaye suñ baye di Ousmane Diouf suñ yaay di Maymouna Fay yakarna buñ la waxé né baye Diouf la yaay fay la da ngay xamné borom sérère pire la sérère aqiqan la ci dola kon ñun non lañ tuddu machallah akaza Serigne bi ñu ngi contane bu baax ki ñu dalal ni yaakaarna xam ngeen moy kan ci ni présenté wu moy Cheikh Barham Diouf al muqaddam hal bi dem na sa bana gudiri ganjay mom lañ dalal fi waye nak ñu am ay question yu ñu ko bëgg laaj Cheikh Barham lan mo la indi Medina Baye Kaffrine ak lan mo la bolé ak Cheikh Abdou Barham skay Cheikh bi ya ngi laaj laaj bu reuy alhamdullilah ñu ci sante yalla bu baax dañ koy sawara netali parce que nit ki bu fekke nga and ak mom mu am tarikh diko netali yow so amé tarikh ci mom dang koy sawar diko netali inshallah serigne bi yag nañu netali tarikh am digënté mak baye kon ñu ni suñu amé fiñ tarikh fiñ digënté ak mom dañuy sawar diko netali parce que dañ da mom daf ñuy netali tarikh am kon lool du kasi ku ñu ci jam batir xana nga jam ko ko mom te yaakar na ko ko jam jam baye ndaw nañ ci sanam inshallah ñun ni ñi indi fi fiñ ciosan ñew Kaffrine moy sama baye Ousmane Diouf dafa nekkone fele ci ñaari tari Dakar Grand Dakar ci set fiñu wax set étage yalla bolé ko gor gu bax muy Imam Ousmane Cissé mi
di Baye Ousmane ñepp xamé ko ci Baye Ousmane muy xaritam ben bakkan ñom ñaar dama bëtt bu sen man yalla daf ma dimbalé Ousmane ma jur Ousmane ma jangal machallah liko war ma gor gi nak man ma nekkon ku teuf lol ci ganjay dama ko bëtt bu set dama daan and ak teug kat bu ñu wax babu ngom teug rek man lol la gëmon lamb mo neewon sama affaire té baye lañ ma tuddé donte sax duggal sama baye duggal na ma école français ma dem ne ko bima nenañ ma bi 8h la duggo 10h bima genné dama ñoo fekk ko fim tok mané ko yow nga tuddé ma baye dima jangalo tubab kérok la ma genné yobuma ci dara ji dara oustad lu may jang ba sonu ndaysan waye gem lamb yek rek top ko am nak Baye Ousmane ben xalé bo xamné mu ngi won Grand Dakar momuy te lol dañu nek ci télé ci ki motax do mëna tuddu ay tour waye xalé ba te lol ci Grand Dakar Baye Ousmane ci c'est Firifa Alcorane ba paré di ñew fi Kaffrine gor ga ne ko man dal sama dom ji dafa lecc ma bëggon nga yobale ko Kaffrine machallah mom tubab la doon jang mu indi ko mu def fi ñet wër vacances dem ñi di Grand Dakar mel no xamne ma sha Allah machallah diko gor ga yobbo sama papa gis wa joju nu mel mu dem ci papam ne ko ayu sa dom ji ci ñet wër foko yobbu bam defaroni mu ne ko man defañ Ousmane bi mi dem vacances la jëlone sama dom bi yobbu ko Kaffrine Medina Baye Kaffrine ci dekk Abdou Wilan mu ne ko Abdou Wilan mom xam nga yar kat la wulli kat la no meuna mel bo demé mu defar la fa sama baye ne ha man amone na dom jo xamné yobuna ko ba Medina Baye man Medina Baye la jangé man dama juddou fekk sama baye di talibé baye machallah bañuy tuju ciombi micro bi opaleur sama baye ko yoré té moy jitu baye ciombi xana ciusan lolu kon man dama juddou ci fayda wayé nak taxout ma tege ci yoon bi yobul nañ ma Medina Baye ma def faat yo xamne dañ may ciéné nar bu jigen bi soxnay papa dam jang na fa at way beuf bu may agnek papa dam dama ko nan boye boy ñi nga yobuma ma ñibi man janguma machallah bo benn beuf rek mu préparé rek ma agn ba paré rek mu ne defor yi bo paré bu ngone damay dello ci baye non lañu dello ci ñu ñibi ganjay machallah bi sama papa gité lool nak wax wa Baye Ousmane ci ne ko man day dama am suma dom juma te ma te bañes la ko tudé te jaxal na ma lool xex béré lamb rek mo na ci miram ak ay teug yi ay lamb dama bëggoon fi nga yobbu Lamine mi nga yobbu ko fa Baye Ousmane ko lo mën na nek bu baax mu ne ko buma démé may mom mën waxtana sama baye Mamadou Gueye sama nijaay buma nangul rek na indi bam démé waxtana sama mam nangu mu boole ñok sama mam mu indi ñu fi lool moy suñu ciosan nak ñew fi ci Medina Baye Kaffrine machallah amna ci neneen nak lu ci xew parce que man bi may ñew sama tante ak sama yaay may nañ ma xaalif ci xamna yoon yi ma ngi xol yoon yi bo xamé ko mané nak buñu démé buma ag Kaffrine rek damay dal di woñé ko parce que man lamb yi rek la gëm bima ñëw na ma tombé nak soxna ci serigne bi am soxna am Soufiane dom mu koy ngënté biñu accé rek ngenté lolou lañ téwé ga yaangi upp señ bi dama koy netali bu set ñi ngi bëss mané fi dé duma fi yag bu féké fi lañ nag ak fi ma jang bo man upp ak bëss ku nekk hôpital la ko xamé pour man pa bi mom ma sha Allah nek mu dem mané pa bi dé nek mu dem yonam man ma ñibi fiñ koy upp nonu muy def waxtaan di def waxtaan ba paré bu mu dugg ci bi nit ñi rang di nuyo rek fay dusane bi commencé ndaysan man ah kon ni amna fi ndaysan danaka dem ci rek affaire ba dal fa la jare ndaysan ñu dugg ci mbir mi kon haqiqatan tu ñew fi dal ci Kaffrine ciosan li non la bawo serigne bi hakaza machallah jerejef al muqaddam sayyid ibrahim djouf ci leral yi nga xamanteni leral nako ci ñewum fi ci Medina Baye Kaffrine waye bi nga xamé ne ñew nga Medina Baye Kaffrine bi nga ñewé ba commencé jang naka nga dundé walu njang mi ba tay yalla may ci lim la ci may ak fan la la yobbu ma lay nitil ben affaire bu doya ngenté lolu nek Baye Ousmane Cissé bi fi ñu tok la néwon neku ñax la won kérok man mam Faris Alam oustad Damka papa imam Assou Signan jabari oustad Cheikh Ba oustad Cheikh Drame papam ak mam Nouroudina ak Baye Ousmane Cissé ak suma mam ñoo bokk bol biñ nekké kérok ñoo bokk bol biñ néwone bu ngenté bi jeex ci suba sa ndaysane Baye Ousmane jilma ak Ousmane mi ma andalon yobbuñu ci Cheikh Abdou Barham ñu tok ak mom mu ne ko ganar dey ak ay nenam yeb borom ganara mom ñi man nañ leen indil waye man talibé la nekuma serigne yow yaay serigne bi yaay jangale kat bi man ab kok sour la rek buy indi kilian joxe ci auto bi yow yaay chauffeur bi ñi man nañ leen jox ay talibé seen bay xamuñ la man lañ xam ñu jox ma leen man ak ñom yeb say talibé lañ ne bay ñess mané ko ñess bay Diouf mané ko ñess mu ne ma ki moy suñ serigne man ak yeen machallah muy lu ray motax buñ dajewan ñom ñaar ganjay dama daan wax Baye Ousmane ne ko mang lay gërëm parce que boma joxoñu ton Cheikh Abdou Barama boma xam ko mënon na démé nénéne deug la parce que Cheikh Abdou Barama kenn du ko xam di arrière deug la mané ko ay bala may gërëm Cheikh Abdoulaye Bilane yow lay ñëk gërëm yow miñ la jox nga mënon ma akimo waye nga joxoñ ma waji nga xamné
kep ku ko xam doto ko bayyi kep ku ko mos doto ko bayyi so mako yexona wax mo mos ko mu am neneen num deme maneko bu boba da fay doy wa waye da meune bere de nga joxagn mako machallah machallah gor gi ñaanal ñu yalla wax ñu seigne ousmane wax yu reey ñu del ci wat ci kër gi ñu nek fi ci bir kër gi machallah mu yobbu ñu ci mahad bañuy jang serigne bi neko kérok meune serigne bi neko mayna la ñaari togu yo xamne do ko fay ci mahad bi ousmane jox mako machallah jox ko ousmane gey ndaysan ñi dess machallah ñu nek fi mu len di fayal machallah ma nek fi nak di jang ni ko xame dafa bok ci luma gor gi dal wax man jang ak nu meuna dem rek luma meuna am rek dama ne baye ousmane cissé la machallah machallah dama na wo ci neeg bi ma tok ma baye diouf man ko amune ma nangeen xam lu len fi indi fi ngeen joge dafa sori machallah te beuguma ngeen dibi teyo balé wu len baye diouf mané ko ñass mu né ma jang yagul ñaka jangé gi nga pa bi bo xol do pa bi day font rek jang yagul di waxi do fi ñaata adna fi wara def buñu tudé mo borom xam xam ma ñew mu yobu ñu ci mahad bi lélé mu mom mo ñu daan dalal fi majalis zainab mo mom ko jangal saramat hibaluka ba'da waslika zainab téré bobu la am ñëk mokal ak i'tazil zikr al aghani wal ghazal dayna yoy fatina yoy sax ay ilam ibnul wardi mo ñu ko doon jangal fi suma jogé mahad ñew mu jangal ma luha topato sama jang ma nekk ci mahad bi di jang rek ni ko ni comme ni nga xamé di jang rek wa jang dal ma sha Allah.